salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen ziar waat ñaari jàmm yéen ci Guarssar TV tey la mercredi 29 janvier 2025 ñu ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek li nga xam ne Sud Quotidien ñëw na ci muy accident bu métti bi am ci autoroute Ila Touba Sud Quotidien ne 11 morts 9 blessés mu ne autoroute à péage bi nag moom démb yóbbu na lu toll ci fukki bakkan ak benn. ñii di Vox Populi ne ko ëpp na ko ndax lu toll ci 12 morts 8 blessés moom la ñu gis démb L'Observateur na ko juróom-ñeenti jigéen ñoom ñoo ca nekk ci accident bi ñi nga xam ne ñooy source a nag moom la ñu xam le mooy kii di sëfoor bi nag li mu doon daw dafa bari te ak gëmmentu bokkoon na ca ñu ne daayira Soxna Jaara la ginnaaw ba nga xamante ne accident bi am na ci diggante Xombal ak Bambey ci dëkk bi ñuy wax Réfène ci sens rek 7 morts lañ amoon mu jigéen nag mu toll ci 11 morts dem na léegi ba fukki bakkan ak ñaar daal ñoom ñoo ci wàcc ab liggéey ñu ne daal daayira Soxna Jaara bu nekk fële ca Parcelles kii di sëñ Mbacke Touré gën caa siiw di doon jànkatu xasaay amatina ci route nationale bi ñu ne ñaar ñu yoroon benn moto jóge woon Touba ca màggalu Kazu Rajab ga nag ñoom it ñoo dal ci benn camion nga xamante ni si daal ba leen yóbbee ca hôpital bu Fatick ci lañ mujjee ñàkk seen bakkan ñu ne daal dañoo daw ba dal ci ab camion bu taxawoon ci yoon wi ñu yóbbu leen hôpital bu Fatick ci lañ mujjee ñàkk bakkan nga xamante ni si daal démb ci talaata gi rek fukki bakkan ak ñeent dal na ñii di waa réew mi fukki bakkan ak ñeent daal wàcc nañu liggéey démb. mu doon lu tiis te lépp rek ab accident la ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté nag moom génn na kaso dem bu doon def conférence de presse dem moom daal xam leen ne moom daal ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi daal mënuñu koo noppi lool te tëj dong lañ ko mën a def ak rey ko te nee na rëgalu ci benn moom Moustapha Diakhaté moo xam ne loolu mu ne daal kaso réew mi dañ ko war a xoolaat ndax bu fekkoon ne réew mi normal la rek ba Sonko ak Diomaye toogee rek la ñu waroon na tëj kaso yi ci Sénégal wala kaso bu Rebeuss bee L'Observateur nag moom ñëw na di wax ci bu lee di nga xam ne xëyoon na ci démb nag mu ne nekk ñi koy dund ci réew mi bari na ndax am na ko xam ne mi ngi témoigné sax di wax na jabaram lii di boole di moom la daan jëfandikoo ba nga xamante ne si daal da cee jële feebar ba mu ci jëlee feebar nag ci la génn àdduna L'Observateur ñëw na di wax ci ki nga xamante ne si mooy Mame Ndiaye Savon ñu ne nag moom na wàcc ndax ñi nga xam ne si ñooy comité mixé médecin pharmacien na wàcc ndax ñi ngi ci kawam L'Observateur daal dellusi na daal ci li nga xam ne jaloor ji nga ne police def na ko ba teg ñooñu loxo nag ñu ne kii di Mame Ndiaye na wàcc ndax ñi nga xamante si ñooy comité mixé médecin pharmacien ñi ngi ci kawam ñëw na di wax ci ki nga xamante ne si mooy Ibrahima Sow nag muy ancien président association sénégalais yi nag Amérique nag nee na sénégalais yi nga xamante ni si nag ñi ngi foofu ca États-Unis nag nañu préparé mu ne lu toll ci 1689 sénégalais yoo xam ne saa ña nga fa mu ne daal moom mi ngi alerté di wax ne rek ñoom bu ñu sàggantuwul rek ki nga xam ne mooy Donald Trump mën na leen a delloo si mooy Ibrahima Sow di ancien président association bu Amérique moom moo xam ne li ci L'Observateur. jaajëfal yéen ci Guarssar TV ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné tey partagé ci Guarssar TV lépp lu ngeen soxla ci xibaar ñu ñoo leen ko jox salaamaaleykum dina ñëw ci yeneen xibaar.